أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jàmm yàlla mun na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene jël suñu addarsu rabi ashara mooy suñu fukk ak ñeenteelu darsu incha allah si kàttanu suñu borom almudarrisu nag mooy jàngalekat bi moom mooy waxtaan ak i élève am mooy ak i ndongam moo tax almudarrisu ne man bil baabi mooy kan moo nekk si bunt bi man bil baabi kan moo nekk si bunt bi taalib ne ko ana taalibun jadid taalib mooy ndongo bu bees mu ne ko ana man taalibun jadid mooy ndongo bu bees la ana taalibun jadid man élève bu bees la gis nga élève bi daal di koy tontu almudarrisu jàngalekat bi ne ko udxul masmuka udxul mooy dugal masmuka nan nga tudd udxul masmuka dugal nan nga tudd al taalibu mooy élève bi daal di koy tontu ne ko ismi humayun gis nga man maa ngi tudd humayun léegi nag jàngalekat bi mooy almudarrisu bi ne ko humayun kayfa taktubu haza al isma uktubuhu ala hazihi al waraqa mu ne ko kayfa taktubu haza al isma naka ngay bindee tur bi humayun naka nga koy bindee yow mu ne ko uktubuhu na nga bind tur bi ala hazihi al waraqata si kayit bi si fooy bi na nga ko bind fi ma xool naka lañ koy bindee humayun léegi nag si élèves yi am ku ne yaa ustaaz ha huna aqrabun yaa ustaaz mooy yow maître yow jàngalekat bi ha huna aqrabun mu ne ha huna mooy fii de am na aqrabun mooy ab jiit gis nga haa bi xarfu tanbih la huna rek la woon gis nga huna bu la neexee nga dugal si xaaw tanbih nga ne ha huna voilà ha huna comme nu ngay waxee haza gis nga za rek dina doy mais haa bi xarfu tanbih la nga ne haza gis nga zihi nga dugal si haa nga ne hazihi kon huna la woon nga ne ha huna mooy ha huna fii de aqrabun am na ab jiit bu fi nekk léegi na jàngalekat bi ne aqrabun fil fasli ya ayna hiya aqrabun fil fasli ayna hiya mooy aqrabun dafa yéemu mu ne aqrabun jiit fil fasli si classe bi ayna hiya ana jiit bi gis nga aqrabun fil fasli ayna hiya ana jiit bi léegi na jàngale ndongo yi ne ko unzur huna ya ustaaz unzur huna mooy xoolal fale ya ustaaz yow ustaaz hiya mooy jiit bi taxta maktabil xisaab mu ngi si suufu banwu xisaam bi mu ngi si suufu banwu xisaam bi hiya taktal maktabil xisaab mu ngi si suufu taabulu xisaam bi jiit baa ngi si suufu taabul bi léegi nag jàngalekat bi ne leen uqtuluha ya ixwaan mooy rey leen jiit bi uqtuluha ya ixwaan mooy rey leen jiit bi yéen samay mbokk yi léegi nag ndongo yi ne ko bima naqtuluha mooy naka lañ koy reye lan lañ koy reye gis nga bima naqtuluha lan lañ koy reye gis nga lan lañ koy reye bima naqtuluha léegi almudarrisu na leen uqtulha bi hizaika ya hisaam maatat mu ne ko uqtulha na nga reye jiit bi hizaika ak say dàll ya hisaam yow hisaam kon yow mi xisaam na nga reyee jiit bi si say dàll loolu mooy uqtulha bi hizaika yaa xisaam léegi nag ñu toog tuuti mu ne ko amaatat ndax deena ndax jiit bi deena voilà xam naa xisaam dóor na ko léegi xisaam bu mu ko dóoree ba pare nag mu ne amaatat ndax deena xisaam ne ko naam maatat waaw jiit bi deena léegi nag jàngalekat bi ne ijlisu ya abnaayi iqraa darsa ya aliyun ijlisu ya abnaayi mooy toog leen yéen samay doom yi iqra al darsa ya aliyun iqra mooy naka jàng al darsa leçon bi jàngal leçon bi ya aliyun yow aliyun léegi nag aliyun daal di jàng ne auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim iqra bismi rabbika allazi xalaqa al insana min alaq gis nga ila axirihi léegi nag mu ne yaa ustaaz hafiztu hazihi surata ay suratin ahfazu baadaha mu ne ko yaa ustaaz yow sama jàngalekat yow ustaaz mu ne ko hafistu haadihi surata mu ne ko man mokkal naa saar bi kër naa saar bi wattu naa ko mu ne ko ay suratin ahfazu baadaha
ban saar laa war a jàng gannaawam ban saar laa war a këru gannaawam ban saar laa war a wattu gannaawam gis nga yaa ustaaz xafistu haadihi suurata aya suuratin ahfazu baadaha léegi jàngalekat bi ne ko ihfaz suuratal tiini gis nga ihfaz mooy na nga jàng suuratu tiini na nga jàng suuratu tiini mu ne ko nag xuz daftaraka haza waktub fihi suurata alaq ya aba bakr innaka na'saanun izhab ila alhammam waghsil wajhaka iftax nawafiza ya abdallahi fa inna alghurfata muzlimatun wal jawu xaar mu ne ko xuz mooy na nga jàpp téyel daftaraka mooy sa kaya bi téel sa kaya bi haza téel sa kaya bi waktub mooy na nga bind fii si kaya bi suuratal alaq na nga bind si téere bi suuratul alaq mu ne nag ya aba bakr yow aba bakr innaka na'saanun yow dangaa gémmintu innaka na'saanu yow dangaa gémmintu mu ne ko izhab mooy demal ilal hammaami si toilette yi waghsil nga daal di raxas wajhaka sa kanam ji mu ne iftahil nawafisa na nga ubbi fenêtre yi ya abdallahi yow abdallahi nag ubbil fenêtre yi fa inna ghurfata parce que saal bi néeg bi mooy saal bi muslimatun dafa lëndam wal jaww mooy jaww ji xaarun dafa tàng lool voilà léegi nag mu ne tamarin léegi tamrinul awal mu ne ajib anil asilatil atiya ajib mooy na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw na nga si tontu ismu bu njëkk tontu laaj bu njëkk bi mu ne la masmu taalibul jadid masmu taalibul jadid mooy ndongo bu bees bi élève bu bees bi naka la tudd lan mooy turam mu ne ma ayna kaanatil aqrabatu ayna kaanatil aqrab mu ne jiit bi fan la nekkoon ayna kaanatil aqrabu mooy jiit bi fan la nekkoon fii mu ne manil lazi qatalaha mooy kan moo rey jiit bi bu ko rayee tamit mu ne la bi ma qatalaha mooy lan la ko rayee bi ma qatalaha lan la ko rayee mu ne la ay suratin hafiza aliyun mooy ku ñu tuddee aliyun ban saar la daal di mokkal fii nag mu ne la saxiix maajali jumla yi di ñëw bu fekkee ne saxiix la nga saxiix bu nekkul saxiix nga ne nekkul saxiix bu njëkk bi mu ne la qaala al mudarrisu li aliyun uqtulil aqraba ndax jumla boobu saxiix la wala nekkul saxiix jàngalekat bi moo wax aliyun mu rey jiit bi wala bu nekkul aliyu la ko wax waaw jumla boobu bu nekkee saxiix nga ne saxiix la bu nekkul saxiix nga ne nekkul saxiix ñaareel jumla bi mu ne la qaala al mudarris li hisaam mooy jàngalekat bi wax na hisaam iftahil nawafisa mooy na nga ubbi fenêtre yi gis nga mun a wax iftah ba pare ne an nawafisa liltiqaa saakine ñaari sukun bu ñu tasee dañuy jël sukun bu njëkk bi ñu daal di koy kasra kon day jël sukun bu nekk si iftah bi nga daal di koy kasra nga ne iftahil nawafisa nga bañ wax iftah ba pare ne an nawafisa liltiqaa saakine ni voilà jumla boobu fekkente ne saxiix la nga ne saxiix bu nekkul saxiix nga ne nekkul saxiix gayru saxiixa fii mu ne la qaala al mudarris li humayun nee na humayun izhab ila al hammam waghsil yadayka nee na humayun na nga dem sa toilette yi te nga raxas sa ñaari loxo yi ndax jàngalekat bi humayun la ko wax wala keneen la ko wax nga daal di xool fii mu ne la qaala al mudarris li aliyin ihfaz surat al naba qaala al mudarris mooy jàngalekat bi nee na aliyun ihfaz mooy na nga jàng surat al naba mooy suratul naba gis nga na nga ko jàng voilà fii nag mu ne la taamal na nga bàyyi xel gis nga abu bakrin ak li abi bakrin nga wax gis nga abu bakrin ak li abi bakrin c'est la même chose mudaaf la ak mudaaf ilay abu bakr mudaaf la voilà kon na nga ne abu bakri ak li abi bakri c'est la même chose abu bakrin mooy abu bakr mais nag boo ne li abi bakrin mooy pour abu bakrin gis nga comme nu ngay waxee li umar li usman li aliyun li hisaam voilà macha allah kon mun nañoo yem fii tey incha allah bu ko defee ñu def ko ndànk-ndànk kon haza asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah